voilà léegi nag tey dañuy wax ci wàllum wér-gu-yaram ci wér-gu sax ànd ak koom loolu yëpp li ko indi cellules souches ñoo ko indi léegi nag lan mooy cellule souche boo gisee image bi lii nga gis tamuron moom mooy cellule souche mooy nekk fœtus bi nekk bébé bi dem ba nekk jëmm ji cër bu nekk ci biir yaram bi mu ngi jóge ci cellule bi moo tax ñu naan ko cellule souche waaye loolu yëpp mu ngi door ginnaaw sëy toqantalu maniw dafa am ay walax jaan yu ci nekk ñu tudd spermatozoïde kenn ci walax jaan yooyu noonu mooy ñëw ànd ak benn nen bi nekk ci ku jigéen ñu tuddee ko ovule ñoom ñaar suñu jaxasoowee ñu ne loolooy la fécondation ci tubaab léegi nag tey ndaw si ëmb na mais li njëkk ci moom mooy nen bi ci biir nen bi ay cellules ñoo ci nekk maanaam ci misaal rek dañuy wax langage bu terre à terre pour ñëpp comprendre niveau wu CM1 wala CM2 léegi nag lii ci biir moom la ñuy wax cellule souche moom la ñuy wax cellule mère ñoom ñoo door lépp léegi nag diggante bi nga xam ne ndaw si ëmb na ci benn weer ba juróom-ñeenti weer lii moo ciy am cellules yi dañuy gën di bëri ci misaal groupe cellule bu ci nekk dem nekk benn cër ñi nekk bopp bi ñi nekk yaram bi ñi nekk der bi ñi nekk làmmañ bi ñi nekk yax bi noonu la ñuy def ba yëpp mat su cër yëpp matee fœtus bi di màgg ba si juróom-ñeenteelu weer bi xale bi mat war a génn waaye avant nag xale bi di génn cellules souches yi nga xam ne door nañ lépp dañ leen di denc ci biir yuq bi ñu koy wax ci tubaab la moelle osseuse boobu noonu lan mooy njëriñam moom dafa stocké ay cellules souches yoo xamante ne ñoo door lépp dañoo mel ni kon ay pièces de rechange bépp cër bu sooxee suñu biir yaram cellules souches yooyu noonu ñoom ñooy ñëw defar ko mooy régénérer ko ba organe bi normalaat ba nekkaat en état de fonctionnement maanaam baaxaat ba mën a fonctionner bu baax a baax kon nag lii mooy wane ne kon nit li koy wéral mu ngi jóge ci yuqam ba nga tey ki damm nekkul ne tabax bi moo ko wéral mais li ko wéral mu ngi jóge ci yuq bi tabax bi da ngay dégg ci médecine ñu koy tuddee naan immobilisation la kon moom immobilisation la mais dafa immobiliser rek pour cër bi bañ a yëngatu mais li suude yax bi mu ngi jóge ci yuq bi lii mooy wane ne nit am na lu ñu tuddee pouvoir d'auto-guérison maanaam lu koy wéral ci biiram ki nga xam ne dafa am góom nekkul ne alcool bay bétadine bi ñoo ko wéral li ko wéral mu ngi jóge ci yuq bi mooy ñëw suudewaat cellules yi maanaam doon ay cellules der suudewaat dagg-dagg bi ba mu normal ñu ne góom bi cicatrisé na ci tubaab nit ki mën a wér léegi nag ki nga xam ne tamit dafa am diabète ay cellules pancréatiques am ñoom ñooy yàqu wala am yoo xamante ne ci misaal day bouché ba nga xam ne tey yeneen kii su fa ñëwee war si tegu cellule war si tegu day bouché léegi lu bouché boobu nag ak cellules yooyu dee loolu mooy waral tey gàddam bi yàqu dootul mën a defal insuline normale nit ki nag su boobaa day obligé di jël ay piqûre à vie wala ay comprimé à vie waaye piqûre yooyu nag ak comprimé yooyu baax na de waaye nag day andi loraange ci biir parce que dafa am ay effets secondaires loolu yëpp li ko andi nag dafa fekk nit ki moment bi mu toll noonu yuqam dafa néew sa yuq su néewee ba wàññeeku ba moins de 50% yow da ngay wéradi am feebar yi ñuy wax les maladies dégénératives léegi nag ci loolu nag tey ñu def benn constat maanaam def taxaw seetlu ne lan moo tax tey cellules souches yi nekk ci yuq yi di wàññeeku lan moo tax suñu yuq di wàññeeku bi si njëkk tey mooy le facteur alimentaire maanaam li ñuy lekk ca mbay ma ba niñ koy consommer pratiquement lépp ay produits chimiques lañ kon ñun dafa mel ni li ñuy lekk ay poison la nekkatul tey li ñu soxla comme ferñeent ci lii di plante yi amatuñ ko bu baax maanaam lii ci fruits et légumes yi amatuñu benn ferñeent yoo xamante ne dinañu mën a dimbali ba dooleel suñu yaram dooleel suñu cellules souches beneen facteur bi mooy li ñu tuddee la pollution moo am pollution atmosphérique am pollution électromagnétique pollution atmosphérique nag mooy tey mboolem saxaar yi nga xam ne ñu ngi dugg ci pot d'échappement oto yi pot d'échappement usines yi mooy seen raakool yooyu noonu di génne saxaar ci comme ni ngeen gis ni ci image bi ak toxkat bi nga xam ne mu ngi tox fu mu toll toog si wetu nit ñi di tox mu ngi polluer nit ñi ñooñu ñëpp ay xeetu pollution la ak bépp saxaar boo xamante ne baaxul ci dënn loolu yëpp nay day yàq suñu dënn yàq suñu yuq beneen facteur bi aussi mooy la pollution électromagnétique moom soo ko déggee mooy téléphone portable yi antenne relais yi wifi yi ordinateurs yi yooyu yëpp dafay am ay ondes yu ñuy dégager ondes yooyu ñuy dégager nag day indi loraange suñu yaram day yàq suñu yuq
yàq suñuy cellule te duñ si yëg dara moo tax ñoom ñu tuddee leen les tueurs silencieux yooyu nag sont extrêmement dangereux ba tey nga gis tey góor ñi nga xam ne dañuy def portable seen poche nañ ko bàyyi parce que suñ ko continuer di def seen portable boobu noonu day jege seen cër bi nekk muy seen kanam su boobaa noonu cellules yi nekk ci biir di spermatogenèse bi yooyu yëpp da leen di freiner wala yëpp mu néewal leen doole moo tax nga gis léegi góor ñu bëri tey 25 ans 30 ans duñu sax mën a am doom am na ñoo xam ne dañu fay jaaree télé loolu yëpp li ko indi tamit onde électromagnétique bokk nañ ñi nga xam ne tey ñu ngi dëpp téléphone yi seen bopp tout le temps duñu tàggoog migraine moo tax léegi migraine dafa bëri ci dëkk bi ci góor ak ci jigéen léegi nag nit ki nga xam ne yuqam dafa nekk à 100% kooku dañ naan wér na péng ki nga xam ne yuqam dafa nekk à 50% kooku dañ naan dafa wéradi ci loolu nag la ay borom xam-xam def gëstu ñu gis kii tey mooy vidéo bi ñu doon seetaan sànq xol bi presque yàqu na ñu defal ko yuq bi ñu pikiiree yuq maanaam ay cellules souches dañoo gis ne tey yi nga cër bi ni mu meloon muy xol bi régénéré na ba bees ak tàkk kon lii bokk na ci liy wane ne cellules souches yi lu efficace la loo xamante ne tey ñun ñëpp tey war nañ ci gëstu ñun ñëpp war nañ ko utiliser mais nag lii pour ñu defal la ko il faut nga fay xaalis bu takku ndax lii nag pour nga def ko sans opération il faut nga fay gàtt ci fii su fekkee ne ñu mën ko xayma suñu xaalis fini 37 millions de francs CFA léegi nag ci loolu tey docteur Frezzuli def gëstu ne léegi tey nit ki nan lañ mën a def ba yuqam nekkaat à 100% te du génne 37 millions de francs CFA ci ay produits yoo xamante ne yu végétal lay doon maanaam gàncax yoo xamante ne ci garab yi lay jógee na xam nañ ne nit ak garab dañoo lié nit mooy nooy oxygène ci misaal di ko jox garab gi di jox ko gaz carbonique garab bi jox ko oxygène mu nekk échange boo xamante ne tey nature mu ngi koy am moo tax da ngay dégg sax ci baatu olof médicament mooy garab te garab mooy arbre kon donc tey nit ak garab dañoo lié moo tax docteur ñu lëkkaloo tey benn labo américain PLT Health Solution ak Isocell ñoom ñoo jox ay ferñeent yu am solo di ay antioxydant soo ko déggee mooy lépp luy dindi xur-xur ci yaram docteur Frezzuli nag def gëstu ci benn pomme bu rare bu tudd Malus domestica muy pomme bu rare muy pomme boo xamante ne man nee naa pomme yëpp mooy seen noble parce que pomme boo xamante ne soo ko xaree du ñuul moom ay cellules am dañuy régénérer en permanence léegi nag mu boole ci yeneen ferñeent boole ci extrait de cassis bi nga xam ne dafa baax trop ci lépp lu ñuy wax santé cognitive problème nerf problème cardiaque problème bët problème articulation mu boole ci phytocell solar vitis bi nga xam ne raisin la dafa baax trop ci lutter si lépp lu ñu naan les UV mu boole ci extrait de myrtille xam ne dafa baax trop ci loo xam ne day leeral bët loo xam ne day dindi fatigue chronique hémorroïde ak yooyu ak goutte diabète infection cutanée yooyu yëpp tey extrait de myrtille bi kese da cee ay mu boole ci ñaari antioxydant gliadine bi nga xam ne moo nekk ci blé ak gisodine ñu naan ko cantaloupe bi nga xam ne moo nekk tey ci melon ñuy ay antioxydant yu am doole yooyu kon lañu boole defar produit bii di STC30 kon STC30 lan la ay cellules souches végétales la ak ay antioxydant yu am doole yoo xamante ne tey dañuy booster li ñuy tuddee suñu système d'auto-guérison mu stimuler nag tey production wu cellules souches yu bëri ci biir moelle osseuse bi léegi nag production boobu noonu su demee ba bëri ba nekk ci quantité maximale am nit ki da koy dimbali ba mu mën ko régénérer organes yi nga xam ne ñoo sooxe yépp ci biir yaram bi ba rajeunir ba pare teg ci rajeunir leen te organes yépp su leen réparer ba ñu rajeunir nit ki mboolem xeet feebar bu mënti am ci yaramam pare na tey pour dindi feebar boobu ci moom ba mën ko wéral moo tax ñu ne STC30 bi mën nañ ko appliquer ci ki nga xam ne dafa am diabète ki nga xam ne dafa am hypertension ki nga xam ne dafa am insuffisance rénale ki nga xam ne dafa am AVC ki nga xam ne dafa am maladie cardiaque ki nga xam ne dafa am tumeur ki nga xam ne dafa am trouble sexuel ki nga xam ne dafa am infécondité mooy ñi nga xam ne tey mënuñoo jur comme mu ci góor ba ci jigéen ñi nga xam ne dañoo am hépatite virale ñi nga xam ne dañoo am prostatite ñi nga xam ne dañoo am cirrhose du foie ñi nga xam ne dañoo am arthrose ñi nga xam ne dañoo am rhumatisme ñi nga xam ne dañoo am hernie ñi nga xam ne dañoo am douleur lombaire ñi nga xam ne dañoo am asthme sinusite ostéoporose drépanocytose trouble oculaire ak yeneen yoo xamante ne mënuñu ko fister lépp waaye STC30 bi jàppal ne lu baax la ci li ma fi lim yépp di ay loraange yoo xamante ne mu ngi lor suñu yaram STC30 nag ay poudre la poudre yi da ngay jël benn poudre nga sotti ko suuf làmmiñ soo ko sottee suuf làmmiñ nga bàyyi mu sey ba jeex soo bàyyee mu sey ba jeex tàkk nga naan ndox bu bari lu tax nga koy def sa suuf làmmiñ parce que soo ko defee suuf làmmiñ bi
dina seey am na ay sidit yu fa nekk ñu tuddee leen les veines carotidiennes yooyu noonu ñoom ñoo koy xëcc jàllale ko ci deret bi mu def dugg ci deret bi dem ba ci yuq bi su eggee ba ci yuq bi loolu li nga xam ne mooy li des ci yuq bi te xam ne ñoom ñu dund yooyu su leen dundalee ñooñu seen production gën a bëriwaat fees dell ba yuq bi feesaat dell léegi nag su yuq bi feesee dell kon tey yaram bi dina am stock cellule bu doy boo xamante ne tey yow mi nga xam ne dafa nga jàbbet sa gàddam manqué ay cellules yu baax yuq bi dina ko jox ay cellules ñu transformé wu nekk cellule pancréatique defar pancréas bi ba gàddam bi normal su gàddam bi normalé nit ki di sécréter insuline normal insuline boobu ngay sécréter normal nag dootoo soxla pikiiru dootoo soxla naan garab kon dañ naan kon yow wér nga foofu lañ teg ne STC30 bi tey kon day wéral dina dimbali yaram bi ba suñu système auto-guérison mën a lijjanti organe bi nga xam ne moo am problème ba nit ki mën a wér muy produit bu ci ayib ba xam day rajeunir day changer sa teint defar sa peau ba mu rafet liisal ko ba mu liis su dee da nga am problème mu karaw mu lijjantil la ko defar la ko ba mu normal su fekkee da nga am problème wee say wee di sax moo tax nee naa xale bu jigéen bu si nekk wala jigéen ñëpp soxlaatuñu dem di def ay pose ongle nañu taayee seen ongle yi rek parce que suñuy jël STC30 seen ongle yi day màgg bu gaaw a gaaw kon lii mooy njëriñu STC30 muy produit bu mucc ayib nag di produit bu baax produit boo xamante ne ñëpp ko mën a jël ñëpp ñoo ko mën a jël xale bu ndaw ak ba ci mag ñëpp ko mën a jël ku ci nekk dañ lay wax dosage ba nga koy jëlee muy produit mucc ayib suñu deuxième produit nag muy produit bii ni ñuy wax SIC soo xoolee image bi yaram bi mu ngi naan maa ngi lay téye yow mii di virus di bactérie ak parasite waaye loolu pour yaram bi mën ko nag il faut mu am système immunitaire bu am doole sa système immunitaire su amul doole doo mën loolu yëpp système immunitaire bi il faut mu méngoog jamono ji parce que jamono ju nekk ak luy ñëw léegi nag moo tax tey soo jëlee produit bi di SIC bi dina dooleel sa système immunitaire ba mu am doole may ko énergie ba nga mën a xeex ak mboolem xeetu jàngoro boo xamante ne bactérie la virus wala parasite moo tax ñu ne tey mën nañu appliquer produit bi ci lépp luy problème hépatite problème MST mooy maladie sexuellement transmissible problème IST problème angine problème amygdalite problème tuberculose toux chronique infection vaginale corona 19 ak yëpp mën na ci am na baax na ci trop muy covid 19 di corona nan lañ koy jëlee da ngay jël benn sachet nga def ko ci kaasu ndox nga naan ko ba mu jeex nga def ko suba ak ngoon loolu soo koy def système immunitaire dina am doole trop ndax di nga am ay armes dernière génération yu la SIC bi di indil comme ay drone suñ beneen produit bi stop moom mooy le SCC plus wala SCC15 moom turam ñoom ñaar la mais jamono ñu toll nii ñu ngi ko naan SCC plus parce que dañoo gën a améliorer produit bi muy produit bu baax tamit boo xamante li ko tax a jóg mooy raxas colon bi lan mooy colon mooy butit bii nga xam ne njeexantalu ñam yëpp fa la ñuy jaar moom tey da koy raxas ba mu set wicc ba dootoo am benn problème parce que xamal ne tey lii di colon mooy comme suñu deuxième cerveau colon boobu noonu tey bis booy constipé tout le temps da ngay nekk koo xamante ne chaque jour en mauvaise humeur parce que ku seere doo tala ree soo desee ree nag di nga ree bay doyal ba kontaan léegi nag produit bi nii noonu la baaxee ci même xeetu feebar yi ñuy wax ni ay colopathie fonctionnelle ay problème mu hernie problème mu estomac ay problème mu colon problème mu digestif yooyu yëpp da cee baax ba même day wàcce suñu suukar ki nga xam ne dafa bëgg a jeex namit produit bi mën na ko jeexal rapidement te du yàq dara ci organisme dina ko jox ligne bu normal jeexal ko jeex bu jaar yoon boo xam ne du ko indil après benn jafe-jafe nan la ñuy jëlee produit bi chaque jour avant ngay tëdd da ngay jël benn sachet nga sotti ko ci benn kaasu ndox nga naan ko soo yeewoo lay génn sa biir di nga xam ne yow mi nekkate biir bi wérul woon te biir nag dafa jot mu wér parce que jamono ñu toll nii cancer du côlon bëri na fi lu ko indi constipation chronique yi hémorroïdes yi nga dugg ci garab bu nekk nga continuer sa côlon yàqu nga am cancer du côlon léegi dafay bëri produit bii nag dafa ñëw à son heure parce que jamono ñu toll nii l'heure est grave l'heure est critique parce que tey jii yow mi nga xam ne yaa ngi toog sa kër nekkoo ci hôpitaux yi comprendre nu mu demee mais bis boo demee ci hôpitaux yi dem ci ay service di nga tiitaat ci sa bopp kon moo tax tey mieux vaut prévenir que guérir mieux vaut prévenir 1 gramme de maladie que de soigner 1 kilo kon nag tey jii nii yow mi nga xam ne tey yaa ngi déglu suñu séance bi soo paree jëlal SCC plus bi
pour raxas sa biir parce que léegi gaz yi bëri na parce que tellement dañuy naan ay boissons gazeuses ak lu ne ay patak lu ne moo tax tey lii même soo koy jël yow mi gaz tout le temps dootoo gazati normal ngay def léegi nag beneen produit bi stop mooy la SNC di produit bu mucc ay moom produit boo xamante ne neeri tey ñoo ko tax a jóg ak bëtu leerul ak problème mu naax muy produit bu baax boo xamante ne baax na ci problème mu neer baax na ci problème cérébral baax na ci problème cardiaque baax na ci Alzheimer baax na ci ñi nga xam ne seen muscle yi mënatul tee dara baax na tamit ñi nga xam ne dañoo am rétinopathie diabétique ñi am cataracte glaucome ñi nga xam ne tey dañoo bëgg a améliorer seen fonction mentale ñun ñëpp baax na nan la ñuy jëlee produit bi da ngay jël benn sachet nga sotti ko sa kaw làmmañ soo ko sottee sa kaw làmmañ nga naan ndox bu bari nga def ko suba ak ngoon noonu la ñuy utiliser produit bi produit yi ma fi lim yëpp nag dafa am lu ñu tuddee ay certification maanaam ay lijaasa yuy wane ne tey produit yu wér lañ yor li ma fi présenté yëpp ci produit ay produit yu wér la produit yoo xamante ne tey dañ kaa saytu ba mu leer nañ ñu soog ko teg ci marché bi naan dañ koy jéem a jaay nekkul nag tey ay médicament ñun ay complément alimentaire lañ yor kon bu ko jaawaat leeg médicament yi ñuy jaay pharmacie moo tax da ngay dégg nit naan la man gisuma ko pharmacie gisuma ko rayon pharmacie produit mën nga ko gis pharmacie mën nga ko gis ci supermarché bi mën nga ko gis tamit ci ki la invité fii wan la mbir mi te boobu sax moo gën a gaaw muy bouche à oreille loolu mooy doon suñu deuxième partie lii mooy suñu certification témoin